أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جلتي ويوري وينافلي ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weer wu mag wi leen ci ndokkeel di ñaan suñ borom mu nangul nu suñu jaamu te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc di ziyaara bu baax Cheikh Mouhamad al Muntaqa al Xalifat am al muridin ñaan yàlla suñ borom mu yàggal ko fi te boole ko wér di ziyaara daairat muqaddamatul xidma bi nga xam ne ñoom ñoo muraabata fii ci jumaa ji di fi liggéey bu am solo ci diine ji ak ci dund gi. thème bi almaalu alxaram wa xuturatuhu ala alfardi wal mujtama. alal ju xaraam mooy alal ju lewut, alal joo xam ne jullit bi sañu koo jëfandikoo. alal ju xaraam jooju yan lor la am ci jëmm ji nga xam ne moo ko fàggu, waaye it yan lor la am ci askan bii nga xam ne fi la nekk ak ñoom. foofu ñu wax ne suñ borom ci suratul maida dafa wax ne ya ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsum min amali alsheytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun innama yuridu alsheytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati fi lmaal. aaya bi ma jàng mu nekk ci suuratul maida. suuratul maida sax boo ko settantalee li ci dikk lépp ci ay xibaar waxi suñ borom da ngay gis ne lekk gu lew gu dagan ak lekk gu daganut dafa suñ borom di càmbar. waaye it gis nga fa muy mujj lislaam dafa lëkkale lekk ak comportement nit ki li muy lekk ak li muy jëf. tax fekk nga fa yahud suñ borom di wax ci ñoom ak ni mën a wuti alal di ko wuti ci bunt bu ne, waaye gis nga it seen jikko yi nga xam tudd na ko fa ci yàq, ci noonoo jullit ñi. kon nga xam ne lëkkale gi suñ borom di lëkkale aw lekk ak comportement damay wax ne da nga ko fekk ci saar woowu bu baax a baax a baax. aaya bi suñ borom dafa tudd ñeent géggale ko ak ñeent, tudd ñeenti mbir yoo xam day jur ñeenti mbir. bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, damay wax ne boobu woote tagg la boo xam ne ku ca bokk saa boo ko déggee jege sil ne ko yaa rabbi maa ngi nii, loo dikkale ma def ko, loo aaye ma ba ko. mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, innama alxamru da koo diisal lool tënk ko, dama ne sàngara wal maysiru ak kart wal ansaabu ak tuur deret di jaamuy xërëm wal azlaamu ak di gisaane rijsun min amali sheytaan, ina sobe la yëmut ci sobe di sobe soo xam ne yëfi seytaane la.
daal di wax ne fajtanibu mooy baleen ko ndax bagi laallakum tuflixuun seenu texe mi ngi ci bagi suñ boroom nag buy wax baat bu mu wax bu ne peese ko la ca war a nekk ci maanaa moo ca nekk fa mu war a tegale tege dafa gegale ñeent yi di sangara di carte di jaamuy xërëm di gisaane mu ne wattandiku leen ko baleen ko ndax bagi seenu texe ci la nekk dikkaat wax ne innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi alxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an ilsalaa ndax bu ngeen ko bawut kët ñeent yi la leen di jural al adawatu noonoo seen diggante al bagdaau bañante saddu an dikrillahi bu dox seen digganteeg tudd yàlla wa an ilsalaa dox seen digganteeg julli kon noonoo ak bajante ak dëddu tudd yàlla ak bàyyi julli yii la leen jural te inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar julli bi nga xam ne fii yaa ngi koy def mu nekk sa garde fou yi dox si digganteeg lu bon sa lu la yóbbee nga bàyyi ko seytaane mi la yóbbu nga bàyyi ko saa boo tuddee yàlla seytaane dem seytaane mi dox sa digganteeg dootu tudd yàlla kooku ma nga lay yàqal goo xam ne amut fu mu yem moo tax alal ju xaraam day yàq diine diggante nit ki boroomam day yàq it aw askan ndax dañu génne barke ca koom-koom ya di mabb jikko ya mu nekk nag lu fasu foofu ndax bëgg alal suñ boroom dafa mel ne da koo mooñaale ak doomi aadama mu wax ne baada audu billahi min ashaitan rajim zuyina linnaas xubbu shahawaati min annisaai walbanin damay wax sax ne doomi aadama ku xir gi nag da ko jëlee ci maamam aadama ndax day wax ne ni ko sëriñ bi di waxee ci maxaaliqu niiraan cosaani mooy yi rëy la ak kañaan ak xir nag moo génne woon suñu maam ja ci aljanna waaye xir moomu dafa bàyyiwul njabootam gi nga xam ne kon bëgg alal dafa nekk lu sax ci ñoom moo taxit diine fokk nag mu dikk loolu nga xam ne dafa mel ne gariza loo xam dafa cosaanu ci bintub doomi aadama mooy tax diine ñëw di ko yar di ko encadré ba du yàq ak niteem nga zawina linnaasi xubbu shahawaati borom bi nee na nit ñi dañoo def ci ñoom bëggi bànneex yu bànneexu yi yu mel ne bànneexu yi mën a mel ne nisaa wal baniin gis nga duñ bëgg sax jigéen képp yem ci waaye jigéen ke doom dañuy bëgg wal qanaatiir al muqantara min az-zahabi wal fidda koom it duñ ci bëgg sax benn ak ñaar yem ca waaye dañ ciy bëgg lu bari ay kees yu bari yu ñu duy duñ bëgg xaalis yem ci waaye dañuy boole min az-zahabi wal fidda dañuy boole bëgg xaalis di bëgg or wal xayl bu dee waruwaay sax duñ ci bëgg benn bu man la ko tax a jóg déedéet wal xaylil musawama dañ ciy am excès ay waruwaay yoo xam ne day mel nu ne ci taara ki màndarga waaye duñ ci am wal an'am dañ ciy boole di bëgg ay jur ay xeeti jur wane sax ci jamu kasra wal xars bëggi tool boole ci moo tax borom ne zalika mataaul xayaati dunia lii kay mooy àddina lii nag mooy àddina lépp lii moom ku ko bëgg àddina dëgg waaye nag wallahu indahu husnul maab yàlla nag la ne fa moom moo gën moo tax fokki diine ñëw alquran ñëw sharia ñëw bëgg-bëgg bi nga xam dafa cosaanu ci doomi aadama te ak xiirub cosaan lal ko te ma di ci am excès di ci ëppal fokk sharia di cadré waat ko yar ko ba mu yem fa mu war a yem ba nga xam ne insha allah du yàq diineem digganteem ak boroomam waaye du yàq addinaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis waxoon ne xeet wu nekk am na fitna waaye fitna sama xeet yi moom ci alal la nekk ndax bu ñu seetloo àddina bokk yi alal ci la nit ñi di booloo ci la ñuy tasaaroo daanaka musiba moo dégg ci àddina na nga ko seetal bu baax ci taarix ba fi tey alal ma nga ca biir di boole nit ñi di leen tasaare di dugal jàmm di ko rocci
moo tax alal lu danger la kon bëgg gi dafa cosaan doomu aadama waaye it suñ borom it alal dafa danger ndax suñ borom dafa lëkkale li ngay lekk ak li ngay def foofu kon alal lu doy waar la lu danger la ndax li nga lekk bu dee lu lew ngay def jëf ju baax bu fekkee li nga lekk daa lewut ngay jëfi safaan kon foofu moo taxit sharia loolu du ko caaxaane fokkit mu taxaw temm ci doomi aadama ji nga xam ne dafa ñëw ci kaw suuf suñ borom bind ko ngir bu nekk kóotaayam ci kaw suuf fokk mu yar ko cadré ko ba nga xam dana mën di lekk kon lu baax lu lew ndax yàlla bokk muy mën a jëf li ñu taamu ci moom te mooy di jaamu yàlla di def jëf ci baax di dox digganteem ak lekk loo xam ne lu xaraam la ndax muy wattadi ko bokk jëf-jëfi safaan ndax li tax ñu indi ko fi mooy mu nekk xalifatullahi fil ard kuutaayu yàlla ci kaw suuf ci dundal suuf ak leeral suuf kooku daañ ci ñëwaat te it alal it dafa lëkkaloo pas-pas di ci fecci ko pas-pas di ci dëgëre ndax ñëw na ci xadis sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki ci biirub ndeyam la suñ boroom di noppee ñeent ci moom ibnu abbas di wax ne furiga ila ibni aadama min arba xalqihi wa xuluqihi wa rizqihi wa ajalihi ñeent yi suñ boroom da cee noppeeg jaam bi laata muy génn ñëw ci àddina mooy bindam nu muy mel ku xees la ku ñuul la ku gudd ku gàtt la góor la am jigéen la xuluqihi jikkoom nu muy mel jikkooy texe la wala jikkooy texee di la waaye it rizqam wërsëgam nu muy toll li ko suñ borom nattal rek lay am du am lu ko ëppati ajalihi ab gàppam fu muy yem dund gi ko suñ borom nattalit képpit lay dund yem ci yiis suñ borom da cee pare laata doomi aadama ñëw ci kaw suuf kon su doomi aadama ñëwee ci kaw suuf di dox doxiinu buntub wut bu ne mu fëgg ko di wute nu ne ngir lu mu gën a bari mu gënal ko bu fekkee loolu dajaa sax te tuubu ko kon pas-pasub diineem ma ngay firiku ci lii ndax war naa gëm ne yàlla moo natt wërsëgam am nu mu ko tollale te noona du ko ëpp mukk bu fekkee ne doxul woowa doxin waxul woowa waxin kon pas-pasam ma nga yàqu diggantam nga boromam ci wet googu yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne inna al amin inna ruuxa al amin qad alqa fi rawcihi annahu lan tamuuta nafsun xatta tastawfiya risqaha fa ajmilu talab ne jibril ci boppam déy na ma ne benn jaam du faatu lu dul mu lekk wërsëgam ba mu jeex benn jaam du faatu lu dul mu lekk wërsëgam ba mu jeex kon fa ajmilu fi talab rafetal leen lu ngeen koy sakkoo kon yooyu yëpp buñ ko boolee daañu gis ne mbirum wërsëg jeexitam ci diine jeexitam ci àddina waaye it mbirum wërsëg it am wutiinam nu mu jeexital ci pas-pasam nit ci dëgëral ko wala mu di ko woyafal bokk yi lan mooy almaalul xaraam lan mooy alal ju araam lan mooy alal ju araam boroom xam-xam yi ci istilaax ñuy wax ne kullu maalin xarama alcharu ala xaa'izihi alintifaa bihi bi ay wajhin min alwujuh bépp alal boo xam ne sharia dafa aaye ki ko yor jariñoo ko kooku alal ju araam la ci moom bépp alal boo xam ne sharia araamal na ci ki ko yor mu jariñoo ko suñu ñëwee ci xeetu alal yu xaraam yi bari na lool ndax jamono bu nekk day ñëw fent xeeti amiin yoo xam ne fent xeetu amiin yoo xam ne moo tax alal di araam bu ñëwee ci xeeti alal yu araam yi mënees na ci tudd yii ma tudd ko yóbbu ba mbëstal ko te dem tuuti ci ay détails riba alal ju araam la
alal joo xam ne da nga koo fàggoo ci pexe, alal joo xam ne da nga koo fàggoo ci wor ndénkaan, alal joo xam ne da nga koo fàggoo ci bañeen jox nit ki àqam ji nga ko ameel, ba ci sax bañ azaka walla sax bañ impôt. alal joo xam ne sobe la nga xam ne jullit du ko moom du ko jariñoo, alal joo xam ne nit ki mi ngi ko amee ci dog aw yoon di dogale aw nit di ko nangu, alal joo xam ne mi ngi ko fàggoo ci di yalwaan te lu dul aajo lu dul lor, alal joo xam ne dangaa amee nit bor ba noppi téye ko di ko lekk bañ koo fay, alal joo xam ne jullit ak jullit ñu ngi jaayante yeewaguñ seen mbir fenn, wala ñu jëndante yeewaguñ seen mbir fenn, nga ñëw ci biir njaay ma di ci jaay yow bi maanaa wala ci njënd ma ki bëgg a jënd nga ñëw di fay lu ëpp, nga ñëw di fay lu ëpp wala sax nga dugg ci bëgg ko yàq, wala kiy jaay wala kiy jënd. alal jooju ciy génne ba tey bokk ci alal yi nga xam ne lewut. nekke noonu muy waxaale mook mbokkum jullitam, waxaale nga daanawut nga dikk ci biir yow di waxaale amaan nga yokku njëg wala yu mel noonu. ba tey bokk na ci riche mooy kooj fab lu baax jaxase ko lu bon ngir yokk sa am-am, wala lëntal portable bi du am réseau nga def ci ay pexe ba muy am réseau ti waaji bu ko jëndee dem ñàkk, di wax lu dul dëgg ak di wuruj ba alal dikk. tere bañ a joxe azaka, alal yi azaka joo war a joxe, alal joo xam ne lewut nga di ko blanchir li wax blanchir d'argent, maa de taali alal ju bàyyi ko fu lewut lu mel ne drogue, nga fexe ba am ci alal ba noppi di ko jéem a sellal ci anam yi ñuy raxase alal, jumbul daan ci ñëwaat. di manipuler ay compteur ci courant boo xam ne amoo ci àq wala ci ndox nga di ko manipuler ay compteur di ko di jëriñoo loo xam ne bokkut ak la nga fay, di sàcc connexion ci portable nit wala ci beneen barab. yépp xeeti alal la yoo xam ne heure yi liggéey yi nga war a liggéey nga di ko wàññi te teewul lañ lay fay ñu ngi la koy jox. naka noonu docteur bi nga xam ne day def loo malade bi ay analyse wala mu di ko bindal ay ordonnance yoo xam ne malade bi soxlawu ko ngir ama lam cay am ca pharmacie ba wala yu demee noonu. xeeti feeti fecc yi ñuy organiser lu ca génne ci ay koom yooyu alal yu léwut la. jumtuwaay yi nga xam jumtuwaay yi fecc ko way la luñ ko luyee lu ca génne alal ju léwut la. lu mel ne njabar, lu mel ne gisaane, lu mel ne xeeti concours yi nga xam dañ koy def ci rajo wala télévision, kenn ku nekk woote léeg-léeg sax minute bi liñ di koy jaayee moo ëpp li muy jar ci ordinaire. ku nekk woote alal dañuy dayale buñ jógee jënd ci benn kado jox ko benn waaye ne ko yaa gañe la ca des. kër gi nga xam moo yor wàllu communication bi ak ñi nga xam ne ñoo organiser concours jël la ca des. yooyu xeetu musaabaxa ba tey alal yu lewut la. ger ak lu mel ne carte, xeeti carte, ak lu mel ne li ñuy wax billet malaki mooy alal bi ñëpp bokk nga fab ko mennum yow. yii lenn dong la ci boo ko toppee mat na fanweer ak nangam te lenn képp la ci li nga xam ne ay alal yu lewut da ciy bàyyi ko. te yonent sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem waxoon na ne man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. yëfi jàmbur alali jàmbur loo ca fab te neexu ko na nga xam ne sa boroom waral na ci yow safara te araamal na ci yow aljanna. alali jàmbur loo ca fab te neexu ko sa boroom waral na ci yow safara araamal ci yow aljanna. ba mu ko waxee saxaaba yi mbir ma ñor leen lool ndax ñoom bu rasulullahi daan jàngale day ubbi seen bunti xol yi ak bunti xel yi ba léppi leer buñ fa jógee dox ca. foofa am ku ko laaj ne ko
wa in kaana shay'an yasiran ya rasulallah donte sax lam ca coppati tuuti la ndax noonu lay demee mooy suñu borom day waral ci moom safara araamal ci moom aljanna mu ne ko wa in kaana qadiban min arak donte sax bantub soccu la donte bantub soccu la ca lu tolloon la ca jël lii ma wax moo ciy mujj kon gis nga sharia ni mu diisale mbirum alal ju lewut ju araam ndax li ma wax dana màbb diine diggante jàmbek boroomam dina màbb askan wi mu nekk daañ ci dikk yooyu ma lim daañ ci ñëw ci wàllu carte bokk yi carte dafa évoluer ba dikkatul am po amaana mu nekkoon po moo xam dañ ci jeexal waxtu di ko noppaloo yu mel noonu waaye tey carte entreprise la ay société la ya yoo xam ne ñu ngi ci àddina yi fépp nga xam ne lu entreprise di laaj ci ay logistique ak ay moyens dañ koy def ngir samp entreprise yi carte te suñ borom day gis nga li mu waxoon innama alxamru wal maysir lëkkale gi mu lëkkale rek xamr sangara ak carte sax dara la ndax dañoo bokk effet bu ñuy def ci nit ki ndax ñeent yam ca gegale wax ne moom lay jur ñoom ñii dañuy ànd di ko jur carte bokk yi dafa yaatu léegi nag te xeetoo lool xamee su la xam ñaata façon carte sax moo am ci àddina waaye it day xaraam ndax soo demee ci fuqaha yi dañ naan kullu laibin yushtaratu fihi gaaliban an yaxuda algaalibu cheyan min almaxlubi fa huwa qimaar mépp po moo xam ne charte ba mooy ki gañe day jël ci keñe gañe dara ni na kooku wuure la tudd carte la tudd carte nag ni ma ko waxee entreprise la yu mag yoo xam ne mën na maa wax sax ñoo ëpp alal faf ci àddina ndax lan ndax dañuy investir tuuti di gañe lu bari kër yi ëpp alal ci àddina danga ko fekk ci carte yi ñuy carte nii di ko fekk ci ay bul ak i doom di ko fekk ci ay fas yuy daw di ko fekk équipe yuy football équipe yuy basket di ko fekk fu bare te carte yooyu sax nga xam ne mooy kartu tubaab yi mooy carte gi ëpp alal gi ëpp li mu jël ci doomi aadama carte boole ñaar ki gañe du def dara du investir dara surtout carte léegi nga xam ne sa portable nga yor kese ak sa connexion mel na yaag moom portable ak connexion ak sa jëmm ci ngay lijjanti xaalis ba noppi carte li ko tax ban mooy day jël ci ko ñàkk ak ku am xàmmeewu leen boobu tax sax yeneen ndax am na yoo xam ne jombul ko am dara rek waaye carte moom ki gën a néewal ak ci gën a xam xàmmeewu leen kenn ku nekk dana fab loo xam def ci sa poche fii ci réewum Sénégal nag mbokk yi ku wax ci sa bopp Sénégal carte dafee dox te bari xaalis am na kër gu fi nekk gu ñëpp xam muy këruk état di entreprise bu mag boo xam ne li muy génne ci alal bari na lool néew da nga gis sax entreprise boo xam ne day liggéey di jaay wala bu jënd ba noppi di génne alal yu toll noonu entreprise la boo xam ne li muy génne ci alal day def ci gafakuk état lu baree bari nga xam ne secteur yu baree bari da ciy intervenir lu mel ne wér-gu-yaram gi lu mel ne njàng mi lu mel ne mbënd mi lu mel ne ñi nga xam ne njaboot gi nga xam ne ay musiba da leen a dal ay catastrophe yu mel noonu day intervenir foofu di wax na it bokk na ci liy jàppale état bi ci xeex ak ñàkk xeex ndóol moom entreprise carte boobu te carte lay def
kenn ci ay responsable tam jërul mi wax turam wax na ci benn discours am di ko melal di wax ne di ko tuddee c'est la mamelle de l'économie du Sénégal weenu rattu économie réew mi la waxaat feneen di wax ne c'est une vraie vache à lait pour nous nagu rott dëgg la ndax lu muy génn ci alal ci lu teew ci bari li ci firnde day wax ne juróomi at yu mujj yi li ko tàmbalee 2014 wala 2014 ba ci 2019 juróomi at chiffre d'affaires am jóge na ci 40 milliards dem ci 200 milliards fi juróomi at kooku alalam bari na kenn ci ay directeur général am ci benn déclaration 2022 nee na gañe na ci 266 milliards te li mu doon sàkku sax du woon loolu li mu doon sàkku mooy 256 milliards kese nga xam ne ko yokku na 10 milliards nga xam ne kon ni ñu ko waxee ni muy dugale alal dafa bari di intervenir nag ci secteur yu bari nag ci réew mi ñu ngi ko fondé woon ci 1966 nga xam ne ay kiosque la sab fu ne ci réew mi nag ay kiosque fu nekk di fa jaay ay këyitam nit ñi di ko jënd lu mat 1200 kiosque lu mat 14 ay agence ci réew mi entreprise yi desit ndax société yi nga xam day carte ñoom it ñoom ñëpp moom mii moo leen ko fa coiffé moo joxe licence moo leen di réglementé donte nga xam ne sax mi ngi ne dana aar gone yi ndax def na ay loi yoo xam ne dañuy interdit ku amul 18 ans du fa dugg di carte ku amul 18 ans du fa dugg di carte wuti ay vigile wala ay agent yoo xam ne nee nañ dañuy garder ba nga xam ne ku wërta dugg doo fa dugg ak yu mel noonu waaye wax na rek entreprise carte la gu bari alal goo xam ne état dina jàppale état bu baax a baax ci ay liggéeyam PMI ñëpp dégg nañ ko PMI nga xam ne PMI benn entreprise bu France la boo xam ne mi ngi installé ci 40 pays ci monde bi Afrique de sowu jant gi am nañ ci 14 pays yoo xam ne ñu ko fa di jël alal kon gis nga carte ni mujj nekkee barabu liggéeyukaay comme entreprise comme usine comme société boo xam nit da ci xëy di wàcc waaye li ma wax moom de bokkut entreprise yi nga xam dañuy liggéey ay bagages di jaay ak a jënd moom ci carte rek lay amee xaalis te carte moom investissement moom bariwul moo tax waaj day wax ne nee na petit investissement petit investissement bu ndaw rek course bi dal di daw ñu dal di générer ay alal yu dul jeex noonu la koy waxee ci discours bi bu ñu ñëwee ci ndaw ñi ak carte gi ku seetlu xam ne ndaw ñi lu ëpp ci ñoom ñu ngi ci carte gi fii ne nii ñu fonke football di niru ne football lañ fonk déedéet ku ci bokk nee na ma fii ne do fonk football kese de lu ci bari ci ñoom ni ñuy concentré woo ci télévision yi ak ci internet bi dañuy carte dañuy application di carte di teg di gagné di teg di perte nga xam ne boo ko dee xool gaañ ñëw ci jeexit yi yàq na lu bari am na benn étude boo xam ne Géopol boo ko def tudde ko jeu d'argent dans les capitales de l'Ouest africain maanaam carte xaalis mi ci dëkk yu mag yi ci Afrique sowu jant njàngat boobu day wax ne 54% lu ëpp xaaj ci ndaw ñi nga xam ne diggante
20 ans wala 17 ans ak 34 ans 17 ans 34 ans lu mat 54% yi nee nañ ñoom mas nañoo lekk xaalis ci carte gi lekk ci lu bari wala nga lekk ci lu néew waaye lim bu toll noonu ñu ngi ci carte gi nee nañ lekk nañ ci xaalis kon njaboot gi ñu ngi carte bu baax ñu ngi carte bu baax mu wax ni ndaw ñooñu soo ko defee ñeenti xaaj ñett yëpp seen carte ñu ngi ko jaarale ci téléphone yi ak connexion bi moo tax baraada koy gis ndaw loo gis muy sol lu rafet sonn lool ci am portable bu baax nga gis ko muy ku yiw di dem ak dikk naan cell bu toggee tuuti fi yow mag daal jug dem fatu nga defe ne kii ci lu wéru dekk déedéet ci carte rek la nekk moo tax fi ne nii loolu nga xam ne alal bi lewut la ñu baree ñu ngi ci biir entreprise yi yaatu lool wax naa la ne entreprise yi nga xam ne ñoo ko yor kenn xamut nuñ toll te it bokk sax ci entreprise yi nga xam ñoo ëpp alal kon ñu xool bokk boobaa kon suñ digg ak carte te sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale innama al xamru wal maysir sàngara la ko lëkkaleel moo tax foofu fokkit kon ñu jëmaat ci njaboot gi laa biir leen yaral leen bu baax ba lii nga xam ne buntub liggéey la am ñoo xam ne jàngatuñu am ñoo xam jàngatuñu métier am ñoo xam xëyatuñ fenn lu dul wut portable ak connexion di carte di am astuut bu ñu amee dara tey bu ëllëgee ñu ñàkk ko bu ëllëgee ñu wutiwaat ko daañ ci ñëw sax carte bi ci des mooy ar rachwa mooy ger day dañ koy taarif ci istilaax yun di wax ne maa yuta li ibtaali xaqin aw ixqaaqi baatilin li nga xam ne des koy joxe ngir fekk fu àq nekk ñu fexe ba gàllankoor ko du génn wala fekk fu neen nekk ñu fexe ba def ko àq génne ko fa alal joojee ñu fa joxe moo tudd ger nag lu yàlla sib la ci alquran karim rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom it sib ko ci alquran karim mu yàq diine di yàq àddina alquran day wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu allaha wa rasulahu wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun ndax ki nga xam ne dañ koo liggéeyloo fi barab di ko fay fa barab ba kooka kenn wërta ñëw di ko neexal mu am lum lay defal kenn wërta ñëw di ko jox ger ngir mu am lum lay defal benn muy loo xam ne yow yeyoo ko mu fexe ba nga am ko ndax bu la signalee loo xam ne yeyoo ko wala mu valider la loo xam ne yeyoo ko wala mu génn la këyit boo xam ne yeyoo ko woon su boobaa kooku ma nga def xiyaanatul amaana ma ngay war kóllëre kooku ger daañ ci ñëw ak jeexitam suñ borom bi nga xamee ne mi ngi xas yahuud yi ci saar wii ma wax suratul maida nga xam saaru ñam la te ñoom ñu xam leen ci lekk lu le wut ak am alal di ko wuta nu ne lam doon wax mooy sammaauuna lil kazibi akkaaluuna lis soxt ay lekkkati ger lañu ay déglu ko ci lu dul dëgg lañu lu ñu leen wax ci yonent bi ak ci diine lislaam ak saxaaba yi lu dul dëgg mën nañ koo gëm ndegam aw ñaawteef la waaye akkaaluuna lis soxt gannaaw seen daraja mooy lekkkati ger ñooñu fokk ñu nekk sammaauuna lil kazib ay déglu ko ci lu dul dëgg ndax li ñuy lekk moo ko waral tax da nga dem ba gis ne benn ba qiradata wala xanaazira wa abada taaxut suñ borom di leen misaal ci ay mbaam xuux misaal ci ay golo ak jaamu kotu ay neen kon yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it ci ger mu wax ne laana allahu rashi wal murtashi yàlla rëbb la kiy ger ak ki ñuy ger rëbb mi yëmul sax ci ki ñuy ger waaye ki koy ger moom ci boppam ngir am njëriñ lu mu yeyoowut kooku ci boppam suñ borom rëbb na ko laana allahu yàlla rëbb na arrashi kiy ger wal murtashi ak ki ñuy ger ak ay ahadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci foofu am na benn xadis boo xam dugal na sax war raishi mooy koo xam mooy dox diggante muy courtier bi dox diggante
kiy joxe ger bi ak ki ñu koy jox ñoom ñëpp suñ borom rëbb na leen te rëbbum yàlla suñ borom lu rëy la. dafa am benn kenn ci jamono yeneen sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax ibnu Lutbiya yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa am liggéey bu mu ko doon liggéeyloo ci azaka yi xanaa mu dem ab diir dikk del si ci liggéey boobu am lu mu jox yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii de moom sa alal la daa yi teg ci wetam fab leneen ne lii nag moom man lañ ko may addiya ne ko lii sa alal la lii nag man lañ ko may addiya rasulullahi ne ko sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne dafa yéeg ci ko minbar bi su masaan wax bëgg a wax lu jot loo xam ne day dajale saxaaba yëpp day yéeg ci kaw minbar bi xutba bokk na lam leen xutba mooy képp koo xam ne jëfandikoo naa ko di ko liggéeyloo ëpp liggéey mu dem nubb ca lu toll ne ëpp puso lu ko ëpp mu fakke lu toll ne puso wala ko ëpp nëbb ko ne xam ne kooku xulul la mooy kuy yong la mooy kuy fab alal ju moomut la te it yowmal qiyaamatul akbar dina ko génne fa kanamu yàlla daa di wax ne ki nga xam ne kii dama koy liggéeyloo mu dikk naan ma lii maa ko moom afala qaadta fi bayti abika wa ummika fa tandur ayuhda laka kon tee ngaa dem toog sa kër ndey ak sa kër bàyyi te xool ba xam daañ la jox addiyam déet duñ la jox dara kon liggéey biñ la doon liggéeyloo moo tax lii kon liggéey bi lépp ki la ko liggéeyloo moo ko moom waaye yow moomoo ci dara buñ dee seet la bokk yi wàllu alquran ak xadis ak yoon sallallahu alayhi wasallam siiram ci mbirum alal yu lawut dañ koy taral mbugal mu tar lañ ciy diggee tëkk bu diis lañ ciy diggee waaye alal moo toll noonu ci àddina ndax moom mooy asabul xayaat mooy si digg yi nga xam ci la lépp di dox kon fokkit sharia li ko tax a jóg mooy organiser dundu gi ak yar doomi aadama yi kon fokkit mu dikk ci loolu ci anam googu rawat na alal foo ko fekk bakkan da koy aar dafa bakkan da ko bëgg lool moo tax kuy wax ak bakkan fokk nga di ko diisal ndax mu mën a dellu gannaaw bokk yi rashwa di ger dafa bokk ci kabairu zunub mooy bakkaar yu mag yi leen ci la musal rasulullah di ko limaale ba tey as-sab'ul mubiqaat juróom-ñaari mbir yi nga xam day alak doomi aadama kabairu zunub yi bakkaar yu mag yooyu wala juróom-ñaar yooyu nga xam day alagi mu bokk ci shirku billahi bokkaale yàlla bokk ci sixru jabar bokk ci ar rashwa ger bokk ci qatlu nafsi rey bakkan bokk ci riba lekk riba bokk ci xasful muhsanaat te mooy jigéen ju deful waxul nga di ko tuumaal ci aw ñaawteef bokk ci it lekk alal jirib juróom-ñaar yi ñooy juróom-ñaar yi rasulullahi tudde ci tudde boppam as-sab'ul mubiqaat juróom-ñaar yi alagi gis nga lekk gerdam nekk ci biir kon lu mata wattandiku la bokk yi fii ci réew mi ger ana ñiy def ay étude rapport boo xam ne OFNAC moo ko génne ci 2023 bi di càmbar mbirum ger ci réewum Sénégal mi ngi ci ñeenti type la yoo xam ne benn bu ci nekk baaxul ci réew moo xam ne 95% yi ay jullit lañu ñeenti type la dañu wax ne 2016 ba léegi Sénégal mënut a génn li ñuy wax zone rouge te mooy type la bu xonq bi mënu ko génn mukk nga xam ne ci wàllu ger nga xam ne mënut a fexe ba génn foofu génn ci ger depuis 2016 ba léegi ñu teg ci ne mi ngi ci liste bi bii lim réew yi nga xam ñoo yées ci wàllu blanchiment d'argent te mooy raxas xaalis bu salte Sénégal ma nga ca 8e place ba ci liste ba dolli ci Sénégal ma nga ca 70e place ci ger ci
limub 181 pays ci àddina bi teg ci ne Sénégal may nañ ko notu 43 points ci watat ci xeex ger ci biir 100 points yi ñu koy laaj kon de Sénégal kon moom mi ngi ci ger bu baax te it xuutu na ci ger it nag loolu rapport boobu OFNAC moo ko génn soo demee it ci organisation bi de Transparency International te Forum Civil nekkal leen fii seeni rapport ba tey génn na ci Sénégal ci enquête bi dañuy wax ni 75% sénégalais yi ñoom ñëpp ànd nañ wax ne ah kay ger bi ci réew mi jéggi na day 75% dund nañ ko yëg nañ ko ñu wax ne Sénégal dina perte 148 milliards par at ci am ger 148 milliards par at dina ko perte ci ger nga xam ne mooy 25% ci production intérieure bi mooy PIB waaw ndax ki ñëw am lu muy sàkku ñu war ko cee laaj 100 000 francs mu jox la 25 000 francs nga def sa poche jox ko këyit ba mu dem kooku état rek moo perte moo tax dina perte ba perte lu toll li nga xam ne mën naa liggéey lu baree bare ci réew mi ba tey ci rapport boobu 93% ci Sénégalais yi wax nañ ne dund nañ ger ñoom joxe ko wala ñu jël ko 93% nga xam ne réew bi 95% yëpp ay jullit lañu 93% yi saxal nañ ne ci étude bi ñu doon def ci groupe bi ñoom day dund nañ ger jël nañ ko wala joxe nañ ko 71% yi ci enquête bi dañu wax ne ger moom ci état la nekk dëgg ci état la dëkk waaye 53% yi nee nañ déedéet ger ci état ger ci population bi ñoom ñooy waral ger gi ñoo koy def ñu wax ne ba tey 95% ci ger bi mi ngi jëm ci administration bi surtout jëm ci wàllu sécurité am na lu mu ci am lu bari santé virgule am lu mu ci am njàng mi am lu mu ci am ku ci nekk ak pourcentage bi nga xam nga ko ci ger xëy na waxtu yi du maye ñëw ci détail yooyu yëpp waaye ñu ñëw ci bi ñu leen laajee enquête sénégalais yi lan moo waral ger bi lan moo waral ger bi 72,8% dañu wax ne jikko yàqu yi la gis nga kon ñoom ñi yor jàngoro ji xam nañ jàngoro ji lu ko indi 72,8% dañu wax ne jikko yu yàqu yi la am 27,2 yoo xam ne dañu wax ne 27,2% dañu wax ne liggéey yi li ñuy fay nit ñi moo néew moo tax ger gi di yokku nga dem ci wàllu li ñi wax ne réer a tax nit ñi dañoo jàngut ñoom it toll nañ ci 18,7%. ñi wax ne maanaam ñàkk civisme moo ko waral ñoom it dem nañ ci 18,1%. ñi wax ne it ñàkk transparence ci buur nu muy saytoo liggéey bi ñooñu dem na ci 9,1% ila axirihi ay secteur bu nekk ak la nga xam moom lañ jàpp ne moo waral ger gi waaye ci yëpp solo mooy li nga xam ne moom la 72% wax 0,8 te mooy jikko yàqu yi kon gis nga amaana kon sax lekk yu lewut yi sa boobaa ndax amaana kii lekk ger waxtu wu nekk du mën a bàyyi ger du mën a bàyyi ger kii lekk aale carte waxtu wu nekk du mën a bàyyi carte amaana mu demee noonu ñu xaw a tënk ci wàllu li ñëpp bokk muy bien malaki traque de bien malaki kooku buñ demee ci droit da koy teqaleeg lan mooy sàcc day wax ne traque de bien malaki mooy alal joo xam ne dañ koo jox ndawal buur dañ ko cay liggéeyloo mu war koo waññi wala mu war koo sàmm wala mu war koo dajale wala mu war koo financer fi barab moom ndawal buur ñu jox ko nga xam kon alalu ñëpp la mu fab ko def ko ci moomeelu boppam dañ ne kooku mooy moom dañuy wax fab bien malaki mooy fab alal yu ñëpp bokk kon waaye la joo xam ne tey ji boo dikkee ci barab bi impôt bi nga jox ko waa ji
wala nga jox ko juuti bi wala patente bi wala nga jox ko daal benn wartif boo xam da nga ko war a jox moom la buur di liggéeyloo saa boo ko xasee bi jox ba mu téye ko wax nañ ne dugg na ci aali buur kooku léegi mi ngi ci alali ji ñëpp bokk moom moom nag su ko génnee ci moomeelu buur def ko ci compte boppam kooku moo tudd nag tur woowu ñuy wax fab li ñëpp bokk kooku nag moom la ñuy wax ba tey yongu alquran di wax ne wa man yaxlul yati bi ma xalla yowma alqiyaama képp ko yongu dara loo xam ne ñëpp dañ koo bokk nga fexe ba fab ca moomee ko sa bopp ku ko def yowmal qiyaamatil akbar la nga yongoon danga ko indi am na benn xissa bu raglu boo xam ne benn kenn ci gode yi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam di ab saxaabi màggal tur yi moo tax ak jëf jim jëf moo tax ma wax ni ñu ko wax rek day wax ne xulaamu rasulillahi ak goneem ñu koy wax rifaa ibnu zeyd rifaat ibnu zeyd dafa dem jamonoy xareb xaybar di xare boo xam ne la ca jullit ñu kooboo ay bagage la ca ëpp ay bagage la ay yéreeg ay bagage ay matériel wax nañ ne mu fab ca benn abbaaya denc ko waaye ba mu demee ci cummikoom foofee lañ ko dóor ak fett xëy na day fett gu mooy waaye fett googu ca la deewee ba mu faatoo lenn saxaaba yi ndeysaan ñee ko ni yaa rasulallahi hani an lahu bi shahaada yow ki yàlla yónni kii de ñu ngi koy ndokkeel ci nii mu shahida nii mu deewee ci yoonu yàlla rasulullahi lu mu wax kalla walladi nafsu muhammadin bi yadi inna shamlata taltahibu alayhi naaran biñ ne kii de ñu ngi la ciy ndokkeel ndax shahid la ci yoon yàlla mu ne mukk giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu muhammad mi ngi ci loxo mu yàlla suñu borom giñ naa ci moom ne abbaaya ba mu faboon dana takk ci kawam ne safara ndax man ko fabe ca xare ba te it lam tusib xal maxaasim kenn séddalewu ko loolu mooy yonk mooy fab lu ñëpp bokk te séddooguñ ko mu nekk ci moomeelu buur yow nga fab ko def ko ci sax moomeel kooku la ñuy wax bii malaki fab alal ju ñëpp bokk jamono bi nag xam ngeen ni ñu ngi ci mbóoyaam coow laa ngi jib fu nekk wax dañ ne 87 dossiers bi ngi ci ko taabalu procureur ci pôle financier ak judiciaire 87 dossiers ñuy enquête ci toll ci 167 jëmm yoo xam ne ngi leen topp ci enquête di leen topp ay milliards yoo xam ne kenn xamagul fu mu yem waaye duñu ci sori ndax comme que mi ngi ci loxo yoon mi ngi ci liggéey xamaguñ lu ci xew et ñi ci des ñu nga ca làng ga ca des coow lii ne kumb ne wuru ci pénc mi kooku dañ ci rek maandu te yem ci foofu waaye daal yongu alal daal moom mi ngi noonu moom baaxut te it mi ngi am ci suñu réew bis bu nga dégg ay milliards li ngay dégg daanaka day dalay xaw a jaaxal ay milliards ngay dégg ay millions kenn diggatu ko benn kenn diggatu ko ay milliards ngay dégg kon xew-xew la boo xam ne événement wu réew bi ne daal ñu ngi ci bokk yi ana alal ju xaraam ban jeexital la am ci jëmm ci bokk na ci day jeexit bi ci gën a rëy mooy ñaanam suñ borom du ko nangu ñaanam suñ borom du ko nangu saraxam suñ borom du ko nangu jëfam ju baax suñ borom du ko nangu barkeb alalam suñ borom doo ci génne barke am na sax ñu ci boole njabootam boole ci maanaam
fu mu fekk yaramam day dee du sawar ci jaamu yàlla boole ci ba tey foo ko fekk ak xërëm moom borom alal ju léewut ci di ko lekk ak xërëm ci wut alal day yokk bokk ci suñu borom dina ko nattoo ay feebari xol yi de wax nañ ne ay jeexit la yoo xam ne alal ju léew dana ko bàyyi ci jëmm ci bu ci nekk am na faram fàcce waaye ñu jël ci benn rek te mooy li ñu wax ne suñ borom bu nangu ñaanam Abu Hurayra radiallahu anhu dafa solo xadis wax ne yéent bi nee na inna allaha taala tayibun laa yaqbalu illa tayiba wa inna allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin dafa ne yàlla suñ borom ku set la ku sell la ku teey la ba tax du nangu lu dul jëf ju teey wax ne it yàlla suñ borom moo wax ne lim digal jullit ñi mooy lam digaloon yonent yi te mooy yaa ayuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saliha yàlla suñu borom dafa waxoon yonent yi ñooy tànnee fu nit ñi nga xam ne ñoo war a yar nit ñi ci ñoom la tàmbalee mu ne leen yéen yonent yi lekk leen lu teey ngeen di jëf-jëf ju baax waxaat fi leen yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum yéen ñi nga xam ne yéen a gëm lekk leen ci li ma leen wërsëgal lu teey ci li ma leen wërsëgal kon mu wax ne suñu borom lim digal yonent yi ci fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf-jëf lu teey loolu it la digal jullit ñi leen topp nañuy fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf lu teey daal di joxe misaal summa zakara rajul yutiilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadahu ila as-samaa ya rabbi wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anaa yustajabu lahu yonent bi joxe misaal ci waajoo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax waaj ndeysaan day tukki xam nga tukki dafa metti tukki bu yàgg abaa day tukki di aji wala muy tukki umra ji wala muy tukki sàkku xam-xam wala muy tukki di muudu di wuti wërsëg waaye ku yàgg tukki la ku tumranke la kon te day tukki kat du'aaul musaafir lu ñu yaakaar ak nangu la ab tukki kat ak nangoom ak ñaanam suñu borom dana ko nangu kon kii yàggal na tukki bi ànd nag tumranke ndax gis nga nii mi ngi fagg bopp baa gi jaxasoo karaw gi tasaaroo pind nga ko wër fenn fu nekk nga xam ne kii ko tumranke la ci tukkim bii tumranke ci bopp na waral suñu borom di nangu ñaanu ab jaam amman yujibul mutarra iza daa wa yakshifu suu waaye gis nga moom tumranke la kon ci faggam gi ak yëreem yi ak boppam bu jaxasoo bii ma nga tàllal loxo yàlla yëkkati ay loxo xeetu toroxlu la ci ñaan ma nga naan yaa rabbi di ñaan yàlla sama borom di ko ñaan rek waaye rasulullahi nee na ànd ak tumuraankeem yi mu boole nga xam ne benn bu ci nekk war naa tax suñu borom nangu ñaanam la muy lekk dafa xaram la mu sol dafa xaram la mu naan dafa xaram kooku kañ la yàlla di nangu ñaanam kon wa xuzi bil xaram ñu wax sax ne amaa sax ba muy gone lañ ko dundale lu xaram la kon gis nga te noonu mu demee ci ñaan gi suñu borom du ko nangu ab sara xamit du ko nangu axaadis yi ñëw nañ ci ak yi ci des yëpp ma tudd ko bu ñëwee ci jeexit yi ma tëje ko waxtaan wi bokk yi alal ju xaraam ju mel ne ger mi ñu doon wax wala fab li ñëpp bokk ay jeexitam day bokk da ci da yàq jikko yi ci askan bi ci nan ku nekk ci koñ wala dëkk jékki-jékki rek lu gaaw nga am lu ne gàññ yow yaa di xiirtal nit ñi ci ñu wuti lu ne gàññ ndax day yokk ci ñu ak xiirte ñu di la ko ñee kenn ku nekk defe ne kon nag léegi wu am lu ne gàññ moom mën naa nekk ndax yow mii ni nga ko amee gis nga kon ma nga yàq jikko ya bi des mooy
xeetu yi nga xam ne mooy xeetu carte ak xeetu wuri ak xeetu ger yi ak fépp yoo moomut day waral nit ki dootu fonk li ñuy wax compétence ci ab xam-xam wala compétence ci man-man bu fekkee ne sa xam-xam moo la war a may nangam wala sa man-man moo la war a may nangam te am yeneen pexe yoo mën a jaar ba am ko kon yooya day tax nit ñi dootuñ ko fonk dootuñu fonk wut xam-xam ngir amee ci dara dootuñu fonk ngir am man-man ngir amee ci dara ay pexe la ñuy gëm moo tax ngay faral di gën naan duñ ko liggéey dañ koy lijjanti bokk na ci li muy yàq dafa am valeur al qiyamul kasb al xalaal fàggulu dagan ay valeur am mooy nga amuk doylu dellu sa pas-pas dëgëral ko ñu sam suñu borom nit ki bunta am lu wërsëgam nga rafetal sa sàkku valeur yooyu lii nga xam ne mooy ger ak fab yi fi lu ñëpp bokk da koy dindi ci doomi aadama yi nga xam dootuñu wute sago dootuñu wute seen sago te it seen pas-pas ci wërsëg suñ borom natt na ko noppi na ca kooku day daal di yoxam kon dana yàq pas-pas ci wet googu ba noppi it dina yàq wàllu administration parce que bu fekkee ne ki fi nekk da nga koy jox dara lu duun mu nangu def ci poche am di la defal li nga bëgg loolu day moom day dem ba dootu ko bàyyi te keneen ku ko gisit gis ko mu yor alal ji ne gàññi ngir loolu moom it mën na ko roy su boobaa administration mi nga xam daa am ay règles yu mu war a liggéeyee les règles yu maandu day mujj règles yooyu duñu ko appliquer lépp di dox ci fétal ak mbooy gi te li danger mooy tey jii bu ñu newoon tey jii projet bii muy projet bu rëy boo xam ne alal ju baree koy defar ñi koy liggéeylu def appel d'offre entreprise yëpp ñëw indi seeni dépôt ñu xool ana kan moo ko ci gën a yeyoo yow nga jaar fee jox ñi nga xam ne ñooy kilifa yi alal te yow sax bu doon ci yoon yow yeyoo woo gañe ko waaye la nga joxe tax na jox la ko sa matériel matut sa xam-xam matut amaa sa qualité it sa qualité liggéey matut loolu bu ñu ko defee ba noppi na doon ab pont na doon ab dispensaire na doon ab école na doon jàkk na doon leneen ña koy jariñoo yaa ngi leen di lor ndax la mu war a du ko diire te amaana qualité ba àgg da ca risque yi mi ngi ci kon gis nga yàq na administration bu saxee day dem ba nga xam ne administration dootu respecté ay règles ci dara mën naa yàq ba tey justice bi ndax ger ak yow alal ju moomut di ko pasaree mën naa tax nga am kàttanu ak ci attekat yi di leen defal loo xam ne dina waral nit dina tooñ ba noppi ñu jox ko dëgg nit ki set ba noppi ñu condamné ko loolu lu doy waar la te lii mën na ko indi ci am réew bi des mën naa yàq économique bi ndax alal ji nga xam ñëpp ko bokk ñu préparé ci ay projet nga ne ko doon net yóbbu ko projet yëpp taxaw bu dee hôpital du àgg ñu faju ca bu dee jàngukaay du àgg ñu jàng ca ak leneen luñ ci bu doon ay tool dootuñu ko defar ngir dara meññ ca kon gis nga day indi secteur développement bi day arrêté ndax kuñ jox ku ne alal ngir nga def ko ca lañ la jox nga téye ko du ca dem loola luy mën a gàllankoor am réew la lu mu juraat loola mooy ñàkk gi day gën a yàqu ñàkk gi day gën a yokku ñàkkum liggéey mi gën a yokku parce que ci projet yooyu ci la nit ñi di amee liggéey ci la ñuy koomoo te bu fekkee ne duñ ci investir dara duñ ci investir du ci ak su boobaa ñàkk gi di gën a yokku ci xeet bi ñu teg ci sax ba ci banque yi dañuy daanu banque yi dañuy iflaas ndax alal ñu lay wut yi nga xam ne ay milliards yu def ko ci banque léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek rocci ko ngir di ko rawale yóbbu ko bitim réew banque bi ci boppam dootoo alal ña fa doon di déposer seeni alal doot ñu fa fekk dara ñu dëkk jàmbat nga xam banque yu bari dañu tëj ngir blanchiment d'argent ak yu mel noonu bi ci des mooy maanaam dina waral état ci boppam na sax ndax état bu fekkee li ko war ci xeet wi ci faj aajoom taxawu ko ci ay soxlaam sécuriser ko aar ko état bëggatu ko ci aw xeetam xeet wi day wujj ko day mujj xeeb ko du ko jox gëddaam soo waxee ñu ne ñëpp a yem seen bopp dong lañ fi nekkal état day mujj bu diglee kenn du ko def bu ayee kenn du ko bàyyi
kenn du ko jox respect su boobaa dootu am xëy ba ci bëtu ñim yilif loolu mooy dem ba indi ay frustration ci ñoom muy indi ay féttéerlu di indi ay fipp su ko defee nag kon mu jur lu mu jur ca mooy jàmm jeex ay dal di dikk jàmm dal di jeex fitna dal di dikk su ko defee su boobaa nag mbooleem xeetu wutin yépp day daal di dugg moo tax li borom bi waxoon ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam di ñeenti yëf dina leen jural ñeenti yëf innama yuridu cheytaan an yuqia baynakum al adawata noonu wal bagdaa ak bañante yasuddakum an zikrillah dox seen digganteeg tudd yàlla wa ani salaat dox seen digganteeg julli su boobaa nag réew mépp di ay jaljal di ak fippu di am njàmbat di xuloo ak xeexoo di musiba te loolu day moom lañ suñu borom doon bañal ba tax mu diggal nu teg nu ci yoonu ñu organiser alal yi ma tëje benn tomb rek mooy wàllu carte gi moom li muy yàq kenn xamul nu mu toll waaye li muy yàq ci kii carte fii ne xale yi lu bari ñoom jàng bàyyi nañ am jàng parce que concentré dañ ñi koy def dañuy wax ne da ngay dem yàgg da ngay am idman mooy maanaam ni sàngara def iyaazu billah wala pon di ko def nga xam da ngay dem dootoo ko mën a bàyyi carte gi noonu lay dem day dem ba nga boo nelawee moom ngay gént foo toogoon ci mbooloo di waxtaan sax sa xalaat say xalaat moom lay ci lay liggéey nga di ko càmbar foo toll yaa ngi xool match yi fu mu toll nga xam daanaka dootoo fi nekk muy benn mu la indil perte li nga am na ngaa dem ba dépensé ko ba mu jeex ngay leb nga xam ne alali kër gi mën ngaa fa dépense yi def ko ci kon day tas kër mën naa dem ba indil la sax sa xol jeex tàng dugal la ci ay crise fii da am ñoo xam ne dañuy dem ba àgg ci dañuy dof dama ci réew yu mag yi am na hôpitaux yoo xam ne ñooñu lañ fa yóbbu nga xam ne carte moo leen koy def ñi ñi di xaru kon gis nga carte moom it jeexit ji muy def yoo xam ne moom moo koy def moom ci jëmu ci kon mbokk yi li des ci li ñu waajal des na waaye waxtu wi mi ngi dem kon ñu ngi taxawlu foofu di jégalu bu baax ñaan suñu borom lu ñu fi wax jëmmam bi rek a tax te suñu borom jariñ ñu ci di jégalu bu baax bu fekkee am nañu gàttañ ju ci leeral gi ak jottali gi ñu ko waat di ndokkeel baax di sant ak a ñaanal daairatu muqaddamatul xidma kon di yem foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw kay jërëjëf Serigne Moustapha defe naa mbokk yi am nañ lu kawe njort ci thème bi nga xam ne moom la joxoon ngir nga fàttalante ko ak mbokk taalibe yi yaakaar nañ itam jooxe gi mat na sëkk ci gën gaa mati anam ndax fees na dell ak ay maraaja comme ni nga xamee ne noonu lañ ko seetloo moo xam muy maraaja diini wala yeneen maraaja yoo xam ne ci yeneen wàll la aju te itam defe naa ne jegeel nga ko ba mu jege lool dégguk mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jataay bi wala ñi nga xam ne sax kàddu yi dina yegg ci ñoom jaaree ko ci jumtukaay yu tasu xabaar yi muy waxtaan woo xam ne itam bu fees dell la ak ay njariñ comme ni ngeen ko xame mel na ni ci njàlbeen gi rek sëriñ bi fàttali nañu bu baax a baax cosaan li nga xam ne nit ki da ko cosaanul bëgg alal gi nekk ci doomu aadama nga xam ne dañ ko mooñaale loolu def naa leer na lool ci waxtaan wi waaye relation bi nga xam ne moo am ci diggante aw amiin aw fàgguwiin ak doomu aadama bi li muy jëf gannaaw loolu ak ay jikkoom te mu xaw koo tëjawaat waxtaan wi ba ci sax relation bi nga xam ne moo am ci diggante aw fàgguwiin ak pas-pasu doomu aadama bi ci boppam te mu tudd ci xadis boobu mu ci tudd nga xam ne nit ki faaw rek wërsëgam dina jot ak lu mën a xew kon day mel ne am na yenn fàgguwiin yoo xam ne bu ci duggee rek day mel ne day xaw a sikk ci pas-pas bi nga xam ne war na pas-pasu diineem bi nga xam ne moo ànd ak boppam te mooy rek mu nekk ci li mu war a nekk te xam ne li ci def suñu borom fàggu na ko te lim ci war a jot incha allah dina ci jot. sëñ Moustapha itam yaatal na lool ci xeeti alal yi nga xam ne yu lewut la defe naa loolu moom daanaka xaw naa tudd mboolem rek lu ay yëngu lu nit yëngu rek ne amin wu lewut mën na faa am te mën naa am ay danger wala ay xutura yu ci ne
tudd na lu mel ne riba nga xam ne boo xoolee bari na lool ay entreprise yoo xam ne seenu yëngu daanaka ci loolu rek la jëm ci riba rek ak lu koy tasaare. tudd na carte yi nga xam ne moom itam ay entreprise yu baree bari la ci àdduna bi léegi façon bu ci ne wala xeet wu ne xeetu carte bu ne itam am ba ci fëkk alalu nit ñi wàllu ger nga xam ne dafa fees dell defe naa tudd na ci ay pourcentage yoo xam ne yu yaatu la ba ci wàllu rax ci am commerce lu ci bokkut loolu itam fees fi dell jaay mbir tudde ko tur woo xam ne doonu ko original la lu mel ne itam xeetu rax gi ñuy rax wenn jumtukaay yu lu mel ne courant yeeg yi ci aju yooyu yëpp tudd na ko tudde ko alal ju lewut wala boog dugal ko ci catégorie boobu loolu nag su ci duggee day tax day attirer attention wu jullit bi mu xam ne kat yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne am na ay danger yu ci nekk ci ab jullit bu ko dee jëfandikoo te bu fekkee ne rek dañ koy dugal ci alal ju lewut ñu jàpp ne bokk na ci jeexiti jëfandikoo alal ju lewut ñaanu jullit bi dootuñ ko nangooti te ab jullit amul lu dul ñaanam ab jullit moom qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum loolu jullit bi ñaan rek mooy li suñu borom di xool ci moom dayob toroxloom la muy ñaan bu yeggee ci ñaan nga suñu borom dootu ko nangu nag day mujj doon jafe-jafe ndax day mel ne leneen mënu ca topp lu baax kon loolu rek defe naa buñ ci yamoon ne jeexit la yoo xam ne alal ju lewut da koy def mooy day dem ba tëj buntub ñaanam buntub nangu ñaanam loolu rek bu ci yamoon defe naa mu doy sëkk te itam bu boobaa lépp luñ xam ne alal ju lewut la day jot ñu sori ko suñ kamtulaay kattan mu dolli ci nag lim ci dolli yoo xam ne yu ñuy gis la moom mooy lu mel ni ñàkk barke ci alal yi mi ngi tudd léegi ne léegi lim yi ñuy dégg ay at ci gannaaw boo kenn xal doo ko dégg sax li ngay dégg lu ndaw a ndaw li muy man ngir barke bi nga xam ne moom la ci suñu borom di def loolu daa mel ne day xaw a denc alal yi léegi kon dañuy mën a xaw a daanaka rafet ñaaw njort ci ne tasaaroog alal ju lewut xëy na moo def alal yi dem ba ñàkk barke gi yegg fi mu yegg tudd ci itam tàyyeel ci liggéey ak ci topp yàlla tàyyeel ci liggéey ak ci jaamu yàlla loolu itam ay feebar la yoo xam ne léeg-léeg mu fees dell ci société bi defe naa bi muy tudd jàngoro ci société bi tudd na bu baax jikko yi ni ñuy delloo gannaaw jikko yu baax yi nga xam ne bëgg alal gi yàgg na ci rey sa mbokkum jullit léegi nangu alalam daanaka bis bu set nga dégg ko da nga koy dégg ci di ko dégg xabaar yi ku koy topp bis bu set rek nga dégg ku ñu rey te lenn rek moo tax ñu rey ko nangu alal ji mu yore te ñu xam ne loolu rek rey ab jullit tay ko rek suñ borom sawara la ci tëkkoo wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam kon bu jamoon ci boobu rek itam ne mën naa am jeexit ju toll noonu xër gi ak bëgg gi mën nañoo yóbbu ci loolu rek te gis nañ ne jeexit jooju moom mi ngi koy jur bu baax a baax fi mu ne ci société bi waxtu wu ne nga dégg rey yu bari yi faagaagal yu bari yi agression yu bari yi da ngay te yi ko waral weesuut nangu li nekk ci loxoy nit ñi daanaka li ko waral weesuut loolu ñàkk sécurité bu metti bi nga xam ne ñu ngi koy tudd lenn rek moo ko waral mooy nangu li nekk ci loxoy nit ñi kon alal ju lewut jooju lu muy gën a tasaaroo day mel ne yooyu di gën a tasaaroo loolu def naa feeñ na lool ci biir waxtaan wi waaye li ci bi mu ci tëjee te muy lu ñuy gën a seetlu mooy tàyyeel goo xam ne ndaw ñi dañ koy tàyyeel ci sàkku xam-xam ak sàkku alal ju dagan nga xam ne day dem ba daanaka koo gis am njàngam yàqu lu ci gën a bari bëgg am alal ju teew ju tembare moo koy faral di waral te amin woo itam dañ ko yàkkamti duñ ko nangoo xaarate jaare ko fañ ko daan baaxoo di jaare te mooy valeur yi nga xam ne moo ànd ak alal te muy fàggu ko fàggu win wu lew nga xam ne loolu rek ak jaamu yàlla la goo xam ne li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll wut alal wutin wu lew day dem ba société bi loola xaw faa jeex te loolu itam mel na ne lu ñuy seetlu la ci société bi nga xam ne moom la ñu nekk mooy nit ñëpp yàkkamti loolu itam di dem ba jur rek nit ñi dañuy dool ñàkk gi day gën a jëm kanam dañuy defe ne alal ji dañuy tudd ay lim muy bari waaye nit ñi dañuy gën a ñàkk loolu itam defe naa ne suñu réew mi réew la moo xam ne jeexit juñ fi gis la ay benn yoo xam ne moom dinañu jël la nit ña bokkoon mooy li muy tudd ba léegi di ko wax yong la nit ña bokkoon jël ko aaki moo ko ñoom
bu ko defee ñeneen ña ca des ñëpp seen àq ne woon ca ñoom duñ ca jot te ñoom ña ko aakimoo duñ ko jariñoo ndax suñu borom day rot ci barke bi loolu nag muy doon loo xam ne dëgg-dëgg jafe-jafe la ci am réew te mel na ne jeexiti alal yu lewut yi nga xam ne mooy tasaaroo mën nañoo jort ne mooy indi loolu xam naa li mu waajaloon comme ni mu ko waxee bari na tem la itam boo xam ne yaatu na waaye waxtu wi du nu may wala boog mayu ko woon mu yeggale ko na mu ko bëggoon a yeggale waaye lii ci jot a sottiku rek yaatu na yaatu yin boo xam ne rafet nañ jort ci ne ñu ko doon dégg jariñoo nañ ko bu baax a baax si Moustapha kon mbokki daayira bi ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ak wuysi gi nga xam ne wuysi nga ko ak jooxe gi nga xam ne itam jooxe nga ko li nga xam ne moom lañ doon xaar ci yow bu ko defee di tëje rek sant ñi nga xam ne ñooy daayira bi ak chaîne bi nga xam ne mooy chaîne officielle bu daayira bi te mooy MKTV ak mboolem taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo doon gunge jataay bi ci anam bu am solo gi ñu ko doon defee di yëgle rek ne kon suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi nga xam ne moom lañ tàmbali woon tey ci ginnaaw tàkkusaan thème bi ñuy waxtaane mooy saxaaba yi ñooy suñuy bàyyi ci diine saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine loolu nag sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Bas Moor moom moo koy def incha allah kon muy itam bu am solo ñu ci woowaat mbokk yépp di santaat suñu borom bu baax a baax ci may gi nu may ñu yeggale wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh